dafa nang buñ na gàmmu nekkul lu xaraam nekkul len lu bon ndax gàmmu da nga fay tudd yàlla di si jàng alquran di def ay salaatu ala nabi di ñaan yàlla léegi loolu wax ma fan la fa lu bon nekkee fan la fa lu xaraam nekkee. ok léegi daf may déglu xam nga wax naa la. waaw day déglu affaire bi gën a neex daf ma la. yonente bi nga ne yow ci sa jëm bopp moom ngay topp moom ngay roy daf la defal loo xamante ni day tax yow nga gàmm loolu nga wax yonente boobu ci boppam moo la wax ni wa iyaakum wa muxdathatil umur na ngeen moytu mbir yu sos ci diine jàppee ko diine di ci sàkkoo tiyaaba xamal yonente bi digle mu ko mu ne wa kulla muxdathatin bidaa lépp lu ñu sos sama ginnaaw di ko jaamoo yàlla jàppee ko diine mu ne bidaa la mu ne wa kullu bidaatin fi naar bépp bidaa safara lay yóbbee borom yonente boobu moo waxaat ne man ahdatha fi amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun suñu diine jii ma indi ku ci yokk leneen loo xam ne jàngale wu ma ko dañ la koy delloo yonent sallallahu alayhi wasallam boobu moo wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun ku jëf ci diine ji am mbir jàppee ko diine sama ginnaaw te man yonent sallallahu alayhi wasallam digle wu ma ko saxaaba yi jëfewuñ ko mu ne mbir moomu dañ la koy delloo du validé yàlla mu ne wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura yàlla ñi nga xam dañuy jëf ci diine ji loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxu ci ndigal dañ koy def poussière keroog àllaaxira mu naaw yàlla mu ne hal adullukum bil axsarina a'mala alladina dalla sa'yuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yaxsinuuna sun'a kaa leen ma expliqué ku gën a perte mooy koo xamante ne dafa jël benn affaire di ko jaamoo yàlla di ci sàkkoo tiyaaba te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu ko validé ndekete moom moo gën a réer la muy def noonu da ciy yàq temps kon mbir mi nekkul jëmmi bidaa alxuraan lañ ciy jàng wala fatiha wala tudd yàlla waaye jëmmi mbir moomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ni kay ci diina la xam na ni yow dañ ciy sàkku te amul lu baax nga ci bëgg mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne man ahdasa fii amrina ku dolli ci suñu diina ji diina la wax diina ji ku ci dolli leneen mu ne foofu war a dund nañ ko koy delloo léegi ma laaj la sopp kii mu ubbi sa micro la léegi wooy nee nga lu baax lañ koy wax benn question laa leen naan bismillah tisbaar boo koy julli nga julli juróomi ràkk waaw juróomi ràkk bi nga jàng ci Fatiha waaw sa jëf jooju ñu koy tuddee sa jëf ji ñu ngi koy tuddee waaw ndax baax na tisbaar nga julli juróomi ràkk waaw déet loolu kay juróom nga ma koy laaj xam nga la si yàlla wax kenn tisbaar ñaata ràkk nga ci julli ok léegi juróomi ràkk bi nag boo jullee juróomi ràkk nag baax na wala baaxul loolu kay donc la ci yàlla toftaleen wax na la ràkk yi fii la yam nga dem xool la neex nga julli ko loolu yàgg diggante yàgg yàlla ndax man da ngaa yokk wala yokkoo da ngaa yokk ci julli bi wala ndax damaa yokk ci julli gi wala yokk ma ci julli gi waaw sim yow neex nga nag déet man kay neexu man kay li ma laaj question rek la laajte tontu rek déet yaa ne gàmm luñ fay wax mooy jàng alxuraan tudd yàlla du loolu nga wax waaw jàng alxuraan tudd yàlla tisbaar ñeenti ràkk julli juróomi ràkk bi alxuraan la fa jàng Fatiha la fa jàng ak saar yàlla rek la fa tudd waaw ngir yàlla tontu ba waaye ngir yàlla tontu ba loo tamit dinaa la tontu incha allah bu neexee yàlla suñu borom dinaa la tontu dinaa la tontu xam nga yéen benn diine dëgg mu bëgg nit ku maanu cey teere dina ca maanu di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi